على رسول باب الوصول لنيل سولي أحمارها على رسول باب الوصول لنيل سولي أحمارها واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي ناوي وقلبي أرشدا اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما Serigne Mountakha Bachir yal na fi yàgg te wér waaye Serigne Cheikh Serigne Amdi Modou Menda yal na fi yàgg lool te wér waaye ci la ñuy tàbbee suñuy kàddu rek di ziare mboolem waa Touba Allemagne TV yéen a ngi ci seen émission Grand Plateau waajal gàmmu ma koy ànd ak Serigne Oustaz Mbacké Diouf waaye namit di ko ànd ci tournage bi ak Serigne Gora Diallo di ziare waa Touba Allemagne TV yëpp ñu ca Dakar ak Serigne Matar ma ca Allemagne moom la ñuy jaare ziar ñëpp ñi nga xamee ne ñu ngi teewlu di ñu bàyyi xel saa su ne nga xam ne dañuy topp di aimer suñuy vidéo waaye di ko commenter di ñu ñaaxaat ñun ñëpp ñu ngi leen di ziare di leen jox seen worma waaye tamit di leen jox seen yéeguwaay yu kawe kawe tey nag suñu mawdu bis bi ku nekk xam na ne buñ ne gàmm wax leylatu mawlidu nabi te sallallahu alayhi wa sallam ki nga xamee ne buñ ñu bindee moo tax muy xayrul anbiya xayrul mursalina waaw muy yaay baayu Fatima ak Roqaya ak Umu Kalsoom kooku la ñuy waxtaane tey muy seydil awwalina wal axirina seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ma di ko ànd ak sama oustaz bi nga xamee ne moom ku ne xam na ne oustaz Mbacké ku ne xam na ko ci sellu xam-xamam waaye na sell ay waxam ak dalga ak pédagogie ba muy waxee moom la ñuy amal ak suñu jataay tey di spécial plateau gàmmu Oustaz Mbacké ma jox la nga ziyaare mbokki Touba Allemagne TV yëpp ñu doog a dem ci question yi. auzu billah bismillah inna waliyallah salaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh soxna Maymuna ñu ngi lay delloo nuyu di jàllale nuyu bi ci téléspectateurs yëpp rawat na ñi nga xam ne ñooy seetaan di suivre seen bi nga xam ne mooy Allemagne TV di nuyu kilifa yi di nuyu ñi seetu liggéey bi yëpp di nuyu suñu mbokk suñu wëllëre Serigne Gora Diallo yaakaar naa li ñuy seq jotaay yu mel ni bëri na ñu ngi koy ziar bu baax di ko ñaanal tawfeex di nuyu it borom barab bii nga xam ne mooy Sidi Gissé Diop ndax dafa def lu am solo loo xam ne ku nekk war nga ko apprécier ñoo ngi koy ñaanal yàlla suñu borom subhanahu wa taala yàlla dolli ko tawfeex bu baax a baax di nuyu képp koo xam ne soppeeb Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam soxna Maymuna jërëjëf Oustaz Mbacké foofu la ñuy jaaree ziare waale Baye Cheikh Sidi mi nga xamee ne moom barab bi ñu toog di studio groupe moom mooy ñu ko yaatalal ba ñu mën di liggéey ci environnement bu macha allah tarkalla rek ku ko xam-xam ne rafet na lool waaye fa la ñuy jaaree ziare waale Maguette mi nga xamee ne saa yu ñëwee ci barab bi moo ñuy dalal tatagal ñu di ziare waa studio groupe yëpp waaye isab seg ñëpp ñu ngi leen di ziare waale Oustaz xam naa ne du gudd waaye balaa ñoo waxtaan ci gàmmu dañuy wax borom gàmmu borom bisu gàmmu muy Seydina Muhammad di wax ne kan mooy Seydina Muhammad su la neexee man wa Seydina Muhammad waaye tamit su la neexee ñu ne man kaana Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. jërëjëf soxna Maymuna li arab di wax suwaalun muhimun muy question bu pertinent la ndax fi nga ko laajee jamono yi nga ko laaj ak jëmm ji nga xam ne it moom nga laaj xëy na peeg ko dana jafe waaye moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam suñu borom subhanahu wa taala moo yaatal ak xamam moo tax umpul kenn mën nañu tàmbalee ci ne mooy Muhammad ibnu Abdullahi ibnu Abdul Muttalib kenn ku ne xam waajuram woowee di Abdullahi ne Abdul Muttalib mooy waajuram danga koy topp ba ci
Adnaan mu bokk ci siti Xaydaar bi nga xam ne ci fukki doom ak ñaar yu Ismaayil yi ci la bokk te Xaydaar moomu wax nañ ne bu ñu xoolee cosaanam ñu ko meññ ñooñee malaaka yi yàlla da leen daan yebal ci ñoom nga xam loolu lépp waajtaay suñu borom subhaanahu wa taala la ci Seydina sallallahu alayhi wa sallam yàlla boole ko ci askan wu màgg muy askanu Qurays bokkoon ci ña fa ëppoon daraja ëppoon fa ngor gën fa rafeti jikko sallallahu alayhi wa sallam mooy ki nga xam ne tey suñu borom moo wax ne ku ma topp faw nga topp ko maanaam ak koo mën a doon mënoo topp yàlla ba jeexal ko te boolewoo ci Seydina Muhammad bañ sax ne say jaamu lu mu miti ay say activité lépp nga joyal ko ci yàlla sag dund yëpp te boolewoo ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam suñu borom du ko nangu ne lal ne diineem ji moo pekk diine yëpp folli leen wa man yabtaxi xayra al islaama diina falan yuqbala minhu wa huwa fil aaxirati min al xaasiriin te lépp jëmi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rek moo ko waral tey bu ñu taxawal julli nga xam ne gis nga ci suñu borom wax bu ñuy nodd bu ñu ashhadu an laa ilaha illa allah luñ ciy teg ashhadu anna muhammadan rasulullah kon yàlla njëkk a présenté moo njëkk a xam ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ku dégg nodd rek boo déggee turu yàlla turu Seydina Muhammad moo ci yokk bu ñu liqaam boo déggee turu yàlla turu Seydina Muhammad nga ci teg julli jataay bu njëkk bi ngay toog di taaye ak bu mujj ba yëpp lay wax assalaamu alayka ayyuhan nabiyu waxu assalaamu alaykum ayyuhal anbiya te yonent yëpp tànneef lañ waaye assalaamu alayka ayyuhan nabiyu lañ wax wa rahmatullahi booy jeexal ashhadu an laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu loo cee toppal wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu kon mel ni suñu borom subhaanahu wa taala moom yaakaar naa buñ naan xemes na seen ak xamuñ ko moom yàgg na koo xam ne boo demee ci njàngaleem Sëriñ Tuubaa mu ngi ñuy wax ne Seydina Muhammad mooy ki nga xam ne bi yàlla dogalee maam arasam ja bu dee aras bu doon yàlla dañ koy misaal ci nit dañ naan mooy fa yàlla di toog bu fekkoon ne doomu aadama la aras buñ doon wax ab pilian la fu muy nekk dañ naan kon bureau la bu yàlla nekk yàlla sax jomm na ñu koy misaal loolu waaye ngir ñu mën koo dégg Sëriñ Tuubaa nee na boo demee ci aras suñu borom ja turu yàlla ak turu Seydina Muhammad ñaari tur yooyu nga fay fekk tey kon boo doon laaj yàlla mu ñëpp xam nañ ko tur wi moom turu yàlla tur wi ci topp ñu ne kooku mooy Seydina Muhammad huwa alladi faaqa siwaahu min albaraya bi huda xata bada katbu sumaahu fi arsika almuazzami moo tax la waykat ba wax rek Muhammadun huwa xayru man yamshi ala xadami mooy ki gën ci koo xamante ni daal képp kuy doxe ndëggu daal moom mooy ki nga xam ne moo la gën mën naa ko leeralaat mu gën a leer ci suñu déggin Seydina Muhammad mooy ki nga xam ne moom la yàlla yónni muy xayril anbiya wal mursalin na ko imam Busiri waxe Muhammadun sayyidul kawnayni min urubin wa min ajamin ci nit ku weex ak ci nit ku ñuul Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy ki ci gën kenn ku nekk am nga sëriñ am nga fooy ziyaare ka gën ka ngay ziyaar sa sëriñu sëriñ mooy Seydina Muhammad la Sëriñ Tuubaa waxoon baana li kulli man lahu maqul bi anna wasilati huwa rasul lu waaye doppooral ku am xel da nga xam ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy sama sëriñ kon tey fu ñuy dëlëf di fa ziyaare ji tey fu ñuy dëlëf dem di fa sàkku yiw la fa nekk ka ko dafa def mooy kii nga ma laaj mooy Seydina sallallahu alayhi wa sallam mooy ki nga xam ne Sëñ Tuubaa nee na laata yàlla di ko yónni maam ak yonentam laata ñuy bind suñ maam Aadama fekk na yàlla dogal ak yonentam waxu ñu bind ko waaye booba yàlla dogaloon na yonentuk Seydina Muhammad nga xam ne ak yonentam moo jiitu sosuk Seydina Aadama alayhi salaam
te Adama xam ngeen ne Seydina Muhammad ci la sosoo ndax ci Ismaïla ngay wax Ibrahim dal di wàcc ñëw ba ci Adam waaye nubuwatuhu la wax xablal baraya xaddin jallat lahu sabqu aynal jaddu fi tiini yoxsan ba ñu tër suñu Adama ca ban ba boobee la ñu dogaloon ne Seydina Muhammad yàlla ko yónni mooy ki yàlla féetewoo wax ko ne ko yaa ma gënal lu ma bind ku la gëm dem aljana ku la weddi dem sawara dale ko aljana ngoongu sawara ngoongu lépp yaa moom dal ne ko nag mbooleem yonent yàlla yónni yaa ma ci gënal yow laa ca tànn bu ëllëgee yomal xiyaam Seydina Muhammad mooy ki nga xam ne bu ëllëgee yomal xiyaam mbooleem yonent yàlla yónni ku nekk ci yàlla bu la toppee mën nga am jafe-jafe ba dootal saw nit wax nañ ci ne sax ne ëllëg imam Bouchayri wax na ko Cheikhul Khadim leeral na ko wax nañ ne bu ëllëgee yomal xiyam yonent yëpp buñ leen laajee ku nekk da nga naan nafsi da ngay fàtte saw nit ndax coono ak tiitaange donte matal nañ sax man de sama bakkan sama bopp rek laa tare nee na suñu sang ba Seydina Muhammad moom rek mooy taxaw naan irham ummati xayra man rahima yàlla man sama xeet rek laa bëgg nga yërëm leen mooy ki suñu borom wax ne ko yow laa yónni ngir nga nekk yërmande ci ku yàlla bind Seydina Muhammad yàlla yónni ko pour kenn nit yónni ko pour benn diine inna arsalnaaka rahmatan lil alamin dala waxaat inna arsalnaaka kaafatan linnaas basiran wa nasira dañ laa yónni ci mbooleem ku yàlla bind nga waar leen yow nag yërmande nga looloo taxoon keroog bi ko yàlla dimbalee mu nekk ci yonent gi ba yàlla yónni ko coono bu nekk daj na ko xam nga ne fel nañ ay gëñam damm nañ ay bëñam xaañ nañ ko ci xar kanam xaañ ko ci bopp saxaaba yi nag dal ne ko nag ñaanal sa borom subhanahu wa taala nag mu toroxal ñii yow ki yàlla yónni nga gën ñëpp ñu lay def lu toll ñu lay def lii lii métti na mu ne leen ma bu'istu laana wa innama bu'istu rahmatan lil alamin yónni wun ma ngir ma nekk ab rëbbaakoon di rëbb nit ñi di leen ñaan yàlla di leen alak dañ maa yónni ngir ma nekk yërmande ku yàlla bind dañ allahumma irham li qawmi fa innahum laa ya'lamun soxna may mun a ci tënk rek macha allah loolu moom leer na nañ kon ko bëgg a xam Seydina Muhammad lii fi oustaz wax matte na pour ñoo xam ko macha allah nga xam ne nag moom oustaz ni mu ko waxee nee na dañ ko yónni pour muy yërmande ci àddina bi yëpp ci dawlatul ardiya bi yëpp waaye nag oustaz yonent bi am na fu mu fekkoon nag Makka waaye am na fu mu fekkoon àddina bi ci ay bon bi mu ñëwee ak Makka la fa amoon ci yahud nga xam ne Kaaba gee ñuy dem di ko ziyaare ji ay kii rek moo fa nekkoon ay jaam ay xërëm rek moo fa nekkoon nga waxal ñu ci loolu rek. waaw Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam soxna Maymuna suñu borom subhaanahu wa taala da ko defal tawfeex li may wax muy waajtaay woowu ndax dañu wax ne bi mu nekkee ci biir waajuram maa ngi jéglu ci waxin wi wax nañ ne malaaka yi dañu ñëw ci Amina ndeysaan di ko bégal di ko xamal ko ne ko yow sa talidu minka sayyidul bashar maanaam sangu mbindeef yi ci yow mii la war a gane àddina nga xam ne loolu yëpp ay manifestation yu doon feeñ la xëy na dinañ ci ñëw ci kanam muy bu mu gane àddina gis nga xar baax yu bari yi ci feeñ bi yàlla dogalee it suñu borom yónni ko gis nga coono yi mu daj ndax ay bokki boppam muy waa Makka fa mu ganee àddina ñoom ñoo ko xañoon jàmm baayam bu ñuy wax Abu Lahab gis nga ni meloon keroog bi mu njëkkee woote ndeysaan woo leen dafa leen ab reer wala njarum soow dajale leen ngir mu wax ak ñoom ci li ko yàlla yónni waaye dañu Abu Lahab moom ak ñeen ñoo doon ruube di jaxase ba jataay ba mën daam ci leen waaye ci benn jataay am na ci boo xam ne leneen dajale mu toog ca jabalu Safa montagne moomee nga xam ne boo fa toogee daa taxawee da ngay séen ñu nekk ca bitti da nga leen di séen tey bu doon fii tey boo fi doogee da nga naan da ngay mel ni kuy séen waa Kaolack wala kuy séen waa Ndakaaru ba mu ca yéegee dal na leen ndax bu ma leen waxee ne leen am na
lu may seen muy ñëw ndax da ngeen ko gëm ñu ne ko waaw foofu nga nekk mu sori kaw lool yow koy loo wax ne yaa ngi koy seen ñun danañ ko nangu mu ne ndax lu may wax ngeen gëm ko ñu ne ko to bu dul lool sax yow yaay al amin yow loo ñu wax ñu gëm ko yow dañ laa wóolu yow dëggalkat nga ci la leen wax nag ne leen yàlla dama jox benn message boo xam ne dama ko bëgg a jàllale ñun ñëpp ñu bokk jariñu te kenn mosu fi indi message bu toll noonu xabaar bu toll noonu mooy génne leen ci ak ñàkk ci lëndëm duggal leen ci ak leer mais Abu Lahab waa ji waroon mu ko wax ali haza jamaatana ya Muhammad ndax lii moo tax nga dajale ñu te bàyyi la ci moom tabban lakka wa fin yow da nga ñuy fonto jëla nga torox tabban lakka joojee mu ko waxoon moo taxoon suñu borom wàccee tabbat yadaa joojee ne ko sa baay bu ndaw boobu moo torox moo alku dana dugg sawara wu tàkk jërëx-rëx ak soxnaam sa ko doon jàppale ci pexe yu bon yooyu la waaye ñu dem yemuñ fa ñu ne ko léegi nag comme loola dañ koy génne dañ koy rey wala ñu tëj ko wala ñu génne ko bi ñu mooy li suñu borom waxoon wa isyam kuro bi ka joojee ba ñu xalaatee ne ci kon nañ ko génne Seydina sallallahu alayhi wasallam nar a génn Makka waaye neen bi mu demee ba ci ginnaaw Makka ndeysaan daa xool ci ginnaawam mu ne ay waay bu du doon ni ma sama noon yi génne ci yow laay dëkk fi lay xel di jaamu yàlla ci yow laay faatoo waaye noonu rek ñoom ñoo ma génne sama dëkk ci la dem Madina waaye teewul Seydina moom sallallahu alayhi wasallam ci la defaat xajj googee muy aaxiru liqaa boobee mu def wala liqaa bu am solo boobee defaat ay bagaasam ñëw ngir kaaba gi mu seetal ko ci lépp loo xamante ne nii dëppoo ak ngërëmal suñu borom subhanahu wa taala keroog bi mu ñëwee ak mbooloom dañoo jàpp ne kii am na doole day naa toroxal si ci leen waxee ne maza tasunun ani fa'ilun bikum lu ngeen jàpp ne mu leen def ñu ne ko axun karimun ibnu axin karim yow kay da ngaa baax doo ñu def dara ci la ñum ñëpp dugg ci lislaam mu jàggati ay xërëm sellal kaaba ga taxawal diine lislaam ñu bari keroog ci lañ dugg ci lislaam am na ñoo xam ne seeni baay ay saxaaba la woon maam seeni doom ay saxaaba la ñu ngoon ci biir waaye seeni waajur ay yéefar la woon keroog ba ñuy gàddaay am na ci ñoo xam ne keroog ba ñuy dem seen alal gi yëpp dañ ko bàyyi biir màkk waaye teewul Seydina Sala bi ñuy dem dañ ne ñun de bu ngeen ñu bàyyee mën nañ fa bàyyi suñu alal dem topp Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam raawal suñu diine ak suñu ngor ànd ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam te booba képp ku gëm Yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek dañ la rey gis nga ni yoon def saxaaba yi di ko na ci ay diri gërëm ak diri nag takk bam ki yow bam kii nga sànni ca digg naaj wa ñii ñu leen di takk seeni tànk di diri ci ay montagne gis nga Bilal nañ ko daan def lu nekk ñu won ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam dem ba nga xam ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam dem na sax bañ na ko nag ñaanal suñu borom subhanahu wa ta'ala boole ñaari montagne ndax yi fi métti na te teewul keroog ba waajuram yu mag yooyee ñëwee ne ko yow suñu mbokk nga gëmuñ la waaye taw bi métti na lool taw bi da tawatut ñu ngi lekk yax di lekk médd ñaan la sa yàlla ji kay comme da nga jokk ak mbokk gëmuñ la nag mu ndeysaan rongo ñuy tuuru mu ñaan suñu borom mu defal leen xiwal ngir ñu nekk ci jàmm waaye ci la lislaam yëkkate ko la ma waxoon mooy zahaqal baatilu caaxaan moom jeex na tey li des nag mooy maam dëgg moom mooy taxaw muy kalimat laa ilaaha illallaah ca la ñu bare dal di dugg ci diine lislaam taxaw ñu bari nag ñëw kala Seydina Omar ga jafe woon ñoom xam nga ne duggoon nañ kalaasu Hamza nga xam ne mooy nekkoon léppam moom gis nga nam dugg ci lislaam damay bañ a yaatal waaye noonu lañ def nag ci la nag mu nooyal ñi nga xam ne ñoo dugg mu yaatal leen di jëflanteeg yéefar nag jëflante boo xam ne boo xam ne taxut mu ñagas lool gis nga yahud boobu nga xam ne daan jël lu bon lool di ko indi ci këram mbalit ak lépp lu ko Seydina Salaam wax ba mu demee ba feebar daa dem seeti ko mu ne ko lu xew mu ne ko damaa ñëw masawu si la ndax la nga doon indi sama kër dama koo gëj a gis ma xam ne nga tawat ma ñëw siyaare si la te loolu la ñu suñu diine sant mu ne ko yow ab yonent nga ab yonent rek moom mooy jëf-jëf ji dale ko ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu soxna Maymuna macha allah kàddu yi leer na am na solo xam nañ lu waraloon ñu lay tànn pour nga waxtaane xayru anbiyaa yi ndax macha allah dégg nga côté siira nag moom xam naa ne macha allah tarkalla rek waaye nag mu mel ni bisub ba mu waxe woon yow ma ak maltu xam nga mu ngi fi woon waaye lépp ba yonent bi ganee àdduna ba léegi ca hijriya mi ngi toll ay téeméeri ati at waaye teewul nit ñi ñu
ngi am ak mbëgg ci moom donte xamuñu ko te di màggal bis bi nga xamee ne moom la juddoo woon kon nga ñëw ci bis bu juddu bi ak màggal gi ndax am na sax suñu mbokk yu naan màggal ko bidaa la. waaw jërëjëf soxna Maymuna al yawma akmaltu jooje moo tëjoon wax ja muy laaya ja mujj a wàcc ci lañ waxoon nag ne forcé amatul lii am na yàlla nee na lépp mat na ci la saaba yu bari jooy ñu ne kon sang bi sallallahu alayhi wa sallam xam naa day tàggatoo ndax ku dégg wax ji xam ne mission bi jeex na la wax sallallahu alayhi wa sallam yàlla dogal nag bi suñu borom subhanahu wa taala dogalee ganek Seydina sallallahu alayhi wa sallam ñu gis maam xar baax yi ci xew yëpp soxna Maymuna maanaam buñ la waxu doon ne la lii lu mot maam remarque bu am solo la bés bu ñu war a bàyyi xel la it maanaam yooyu ci xew rek jar maanaam da koy fàttali yooyu rek woote na ko ndax xam nga gane àddina ci at mi mu gane àddina Abraha maliku Habasa mi nga xam ne moo ñëwoon bëgg a toj si Kaaba gi Abraha moomu gis nga na mu échecé alam tara kayfa faala rabbuka bi ashaabil fiil alam yajal kaydahum fi tadlilin wa arsala alayhim tayran ababila tarmihim bi hijarati min sijilin fa jaalahum ka asfin mahkulin keroog suñu borom da caa def yëfam ndax bi ñu ñëwee dañ ne leen waa Màkka dañ inna lil bayt rabban yaxmihi comme ñoom dañu ñëw pour màbb si Kaaba gi am na borom bu ko yaar bi ñu ñëwee ànd ak seen ña yooyu le yàlla ci la dugal yónni ay picc yoo xam dañoo yor ay xeer tàng jër nga xam ne buñ la ko sànnee da ngay def ni xam nga gerte la ngay doomu gerte ba boo xoolee doo ci fekk dara wàng yu moo koy lekk di ko naan ba nga xam ne dara du nekk ca biir waaye doo gis fu mu jaar da ngay xolli gerte gi rek doo gis dara noonu la leen picc doon def xeer yi kun ko ci daal laal rek sa yàpp yaram mi day daal di summeeku nga taxaw ne ŋaŋ loolu yàlla mu ngi ko dooleeloon jullit ñi mu ngi ko dooleeloon diine moom suñu borom subhanahu wa taala waaye mu ngi ko dooleel lislaam ndax ki ñu indi ci moom lislaam di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam muy lislaamu Seydina Muhammad laay wax ndax al islaamu yaatu mais lislaamu Seydina Muhammad mu dooleel ko ndax bi mu ganee àddina rek ci at moomu muy amul fii ci la loolu xew loolu kenn dootu ko fàtte soxna may moom at moom rek jar nay fàttale ko muy mabb ci ak kéefar yëkkati ci baatub suñu borom yëkkati ci diine wane ne ñi nga xam ne dañu woon ngir ku ñëw ngir faagaagal nitug suñu borom ku ñëw ngir toj néegub suñu borom subhanahu wa taala lii mooy sag pay loolu nag histoire la boo xamante ni dañ ko war di fàttale ko war da jeex yemu ca guddi googu nga xam ne ci la Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam gane àddina leer gi génn bi mu àggee suuf wax nañ li mu njëkk a def daal sujjóodal yàlla moom Seydina Muhammad daal sujjóodal yàlla di ab liir waaye ci leer googu am na leer gu génne foofu goo xamante ni moo tasaaroo ci àddina bi ñëpp remarque yëg ne am na lu xew am na genn leer gu tasaaroo ci àddina bi nuurun azimun bihi xad yara bi xusuuru qaysara man kaana fi umul qura makkata xayrul xorumi leer googee keroog daa jaaxal ñëpp am na benn buur bu ñu doon wax Kisra ci Perse yi moom mën nañ ne asamaanam sa wala boog pale ma daanaka mu nga woon ci asamaan kawe lool lal ba yéeme lool waaye guddi gi Seydina sallallahu alayhi wasallam gaa daal dina fenataram ya xaddam ba lépp daa xeddeeku sëñ Tuubaa nee na xatta sarirun kasara imam Bushayri noonu la ko wax ci burdu wa huwa munshadi'un jam doon wax nga xam ne xatta sarirun kasara li ajli hawli atara nga xam ne tey lal bi buur bi tëddoon sax lal bi daa faxaj àgg suuf ak buur bi ak doole jëm amoon lu xew ñu remarqué ne guddi gi am na la xew biñ ko borom xam-xam yi seetee ci lañ ne ndeke mooy guddi gi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam gane àddina ak xew-xew yu baree bari yoo xamante ni xew na ci ak xew-xew yu bari yoo xam ne xew na ci ñu gisee moom bi mu ganee bi mu demee ba tàmbali dox ñu gis lu bari ci moom buy dox du am takk ndeer te yara wara wa amam day ni muy gisee kanamam noonu lay gisee ci ginnaawam am na benn yéefar bu nekkoon ci ginnaawam di ko ñaawal di tàllal di ko mbëllee yonent bi gis mel ni bu jàpp ne yonent bi gis ko te yonent bi ni muy gisee kanam noonu lay gisee ginnaawam ci la ko ñaan ne na yàlla na yàq gémmiñam
waaw na yàlla toroxal gémmiñam daa jékki-jékki rek mboole li ñuy wax les 32 dents ñeent maam fanweeri béyam ñeent yooyu fekkee ne noonu la toll ci scientifique yëpp bu ñu nangoo maam noonu la yure ko deseetul dara ci lañ gisoon nag ne kii bu tegoon ndëggoom ci suuf ba Ali Seydina Abu Talib baayam daan ànd ak moom ca yahud ya benn yahud moo ko gis dal di ne kii day benn borom xam-xam dal di ne kii day ndëggoom lii muy ndëgg ci suuf bokkut ak doom mbindee fi wax nag booyee boo nga nëbb ko bu ko yóbbooti boo ko yóbboo yahudi bu ñu ko see dañ koy faagaagal ndax kii moo war a folli lu bare yenent bi mucc yenent yi mooy yenent bi ak yu bari yoo xam ne xew na nit ñi gis ko ñu gis ne nag kon kii moom mooy ki nga xam ne daal maanaam dañ ko war di màggal di ko war a fàttale ko dem na ba bu jëleen aw ñam di lekk mos nañ ko poisonné ci aw ñam waaye gis nga la ko suñu borom def moom la Sëñ Tuubaa naan maanaam subiha li taami an kaffi afdalil anaami maanaam ñam wa sabbal na ci tengu bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax gars yi dañoo jël ndawal jël kii def ko ci ay morceau dal di tooke ko bëgg Yonent bi ko lekkee faatu ba mu demee ba dugal loxoom rek di waaj a xiwlu ñam wi ne ko laa takulni ya rasulallah inni masmum Yonent bi dama laa sopp de bu ma lekk rek musiba am dañ ma tooke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam delluwaat ko moom la Sëñ Tuubaa ne ñam wa sabbaal na ci tengu ngeen gi mindeef sallallahu alayhi wasallam comme na gaa yi daan soxlaa ndox mu def nii loxoom ya ndox ma génn ca tenga ya loolu ndox ma daal di génn ca tenga ya loolu sax dinaa ci dugg tuuti ndax dafa am benn bés ku baax ki Sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu doon ko nettali ndax moom liggéey bu mu liggéey Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yoon daa dem ba summe ko ci moom mu dem di nettali di wax bayit woowu benn naara ko laaj sax ne ko waaw loolu ñuy wax noonu naan Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba muy kii ndox ma daa génne woon ca tenga ya loolu daal moom la naari doon leerlu borom xam-xam ya Sëñ Tuubaa def nii leen wax nam deme woon ba mu yëkkatee loxo wax nañ ne ndox ma tàmbali di tuuru te looy sa xel day delluwaat ne kon moo gisa la comme waxaloñ ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñuy laam-laamee bu ko Sëñ Tuubaa wonee mooy wane ne kon loolu génnoon na ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi yàlla dogalee nag mu gane àddina lépp am ci ñu ne guddik far coono la guddik far bàkkaar la guddik jàmm la ñu ne kon guddi googu dañ ko war a màggal am na nag ñu ko critiqué boo demee ci téere yu bare kenn rek laa ci joxoñ ñu may seetaan ñu jéggal ma xëy na mën nañ daje ci yeneen jataay yoo xam ne mën naa caa wax ak ñoom ku ñuy wax Ibnu Taymiya moom laa seetlu ne moom bokk na ci njëkk a critiqué ne maanaam toog naan dañuy def ay xéewal di màggal Yonent bi loolu moom bidaa la ku ko def da ngaa réer ku ko def sawara mooy sa dëkkuwaay Ibnu Taymiya te moom xëy na bëri na ci yoo xam ne sax am na yu bëri ñu ko tuumaal yoo xam ne dañ ne moo ko daan kii waaye am na ci ñu wax ne demoon na ba yu ci bëri yooyu wax nañ ne bàyyoon na ko waaye am na ku ñu wax imaamu Suyuti ku ne xam na ko bu dee wax ju wër ak xam-xam ak lu tege te ñi weddi loolu dañuy sukkandiku ci borom xam-xam yi may wax imaamu Suyuti imaamul Jawzi muy Ibnu Qayyim al Jawzi ñooñu ñëpp kenn ku ne al Asqalaani ñooñu kenn ku nekk ci saxal na ne toog di waxtaane mbaaxu Yonent bi toog def ay xiwal toog bëgg ci bés bi Yonent bi gane àddina nee na loolu njëriñal àddina bi la loolu war na kenn ku nekk ñoom ñëpp dëppoo nañ ci te maa ngi delluwaat di fàttali bokki ne leen Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi fekkee yahud yi fekk di màggal Ashura di ko woor day naa laaj ñu tax ngeen koy woor ñu ne yonent yàlla Moussa lañ ci màggal yonent yàlla Moussa da ko daan nangam ak nangam mu ne ñun ñoo gën a yeyu ci yonent yàlla Moussa te loolu yàlla digalu ko de mu ne kon nañuy woor di woor bés boobee di màggal bés boobee kon mel na ni bés yooyu ak yu mel noonu yu war a màggal bi muy woor altine ak alxames dañ ko wax lu tax nga koy def mu ne altine ak alxames ci la ñuy jël jëf yu baax yi di ko déposé ca yàlla dal di leen altine ci laa gane àddina moo tax ma koy woor kon moom mu ngay wone ne kon bés boobu moom moo ko njëkk a màggal Abu Lahab mii ma lay wax dana dugg sawara fii nii mu nga sawara bàyyi la ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye keroog bi Yonent bi gane àddina bañ ñëwee xabaar ko ndax baayam bi mu yëpp waajuramu jigéen tolloo diggante moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la waajuram wàccab liggéey kon Abu Lahab moo fi desal baay ak ñeneen bi ñu ko dee Amina am na gan muy sa mbokk ma day soxnaam sa yeeweeku na mu ne bañ ko waxee jaam bi ko wax Abu Lahab daa kontaan ba goreel ko moo tax ba mu demee ba Yonent bi nekk mag ba nekk
di woote nag mu lànk ne du ko gëm mu lànk du ko gëm waaye dañ wax ne bés boobu nga xam ne ci la goreel loon jaamam ba yonent bi gane àddina ci altine jo saa yu dellu see dañuy yëkkati tàngooru sawara ci moom ngir bés boobu nga xam ne ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam gane àddina kon la Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu waxe mawliduhu muazzamun mubarakun mu'taramun ta'zimuhu yanhatimu ala zawi taqaddumi ta'zimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati bi isdiyadil minnati li muxlisin muazzami foofu rek laa koy teg mooy màggal guddi Yonent bi sal Sëriñ Tuubaa nee na bés bu barkeel la bés bu màgg la nee na yanhatimu ala zawi taqaddumi ñi jiitu woon ñu baax ña tekki dara tegu ci xam-xam te ragal yàlla nee na ñooñu ñëpp dañ ko daan màggal daldi ne màggal ko nag teg ko ci sunna xanaa bu doon bidaa bu bon Sëñ Tuubaa du wax loolu ta'zimu bi sunnati te Sëñ Tuubaa moo wax ne sunnay suñu borom inshaa rabbi ubayinu wa sunnatu inshaa rabbi ubayinu bu neexee yàlla moom sunnaam sa rek lay xel di leeral dal ne man talaba al wusula lil jalil falya'tazim bi sunnati rasul ku bëgg a am yàlla jaar ko ci sunna Yonent bi xanaa koo koy def lu du sunna dal teg ci ne màggal Yonent bi teg ko ci sunna mooy teg ko ci yoon jàng alxuraan tagg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam joxe ay bernde màggal ko sellal ko nee na dañuy wommat bu dugal ñu biir aljanna waaye nag li muxlisin muazzamin ki màggal gàmmo ba pare daal di sellal ko nee na kooku moom mooy am loolu dama jàpp ne bu fekkoon ne bidaa la buy lore Sëñ Tuubaa def loole am nañu wax nag nee na bidaa la waaye bidaa bu rafet la boo xam ne ti njëriñ yu bëri ci génne te Yonent bi boo xam ne ku sos lu bon lu bokkut sama diine ji dañ la koy delloo musiba lay doon mu ne ku sos lu baax nag ci diine ji lu baax loolee dañ la koy fay ña la topp ku sos lu bon ci diine dañ lay fay lu bon loolee fay ña la topp kon loolu wax Yonent bi la lii nag salawaatullaahi julli ci Yonent bi kañ Yonent bi tagg Yonent bi njëriñ la Sëñ Tuubaa nee na jàlle bii ma am ngërëm lii ba ñëpp di ko soow ñu naa mu ne maa ngi ko amee ci tagg Yonent bi inni bi madhi aayantu rabhi kon màggal guddi googu soxna si ihyaa'u mawlidul bashir yahmil ayaala wa duyur fii shifaa'un li surur li kulli haadin yantami dundal guddi Yonent bi judd daal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na Sëñ Tuubaa nee na day aar ak njaboot ku bëgg sa njaboot aaru ku bëgg wërsëg ku bëgg say dërëm yokku ku bëgg kaaraange ku bëgg barke bu am looy yóotu mënoo ko am Sëñ Tuubaa nee na fas ko ci guddi gàmm to nga sonn ci te yàlla tax sallallahu alayhi wa sallam jërëjëf Oustaz kon ni ñu koy waxee leer na am na solo macha allah kon ñi nga xamee ne daawuñu màggal waaye nag ñu ngi signalé na waxtu yu jot na waaye balaa loolu rek Oustaz da ngay jëm ci Sëñ Tuubaa tuuti rek ak gàmmu gi moom ndax daanaka laal nga ci dara rek waaye ni mu ko daan dundalee rek ma ci tënk rek waaw Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu gàmm moom da ko fonkoon 1882 83 la ko taxawaloon moom yàgg na ma ba muy ki gàmm ci jamono yi ma moo ranta say la ñu wax kon ahyaytu mawlida nabi min asasin wan qaada lii fawqal muna fii hamsasin waaw bi may ñëw rek ci bi ma dugg ci salle bi rek ci la teewluwaat bayit bi ci maa ngi gis ñu wékk ko foofu mooy maa ngi dundal naa guddi gi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gane àddina dundal naa ko ci ama assasine 1882 jooje ma am ci nag lu kawe njort ci ama assasine dal ne gàmmu teral na ma ba mu yàgg am na fu mu wax ne malaktu sax mawlid nabi moom naa gàmmu ngir lam ca def bu gàmmu ñëw danaan amatu maanaam dara xewatu amatuma dara maa amatuma genn jot ndax daa fi mu toll woon ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dem ba naan sama lex bii teg naa ko ci fi Yonent bi war a teg ay dàllam nga xam ne tey bu dee ràbb bu dee jaasi bu dee dëgg bu dee lu mën a doon wala jiit lu war a dem ci dàllu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dem ci tànk ba na laal ci sama lex bi dem ba wax ne am na boo xam ne mag ñi dañuy daa am ko ñëw ne ko damaa gis ne dégg bëgg nga guro ma indi leen la guro gii nag guro gaa ngi noonu dal di indi mu ne leen dajale leen ma lépp loo xamante ni guro ci biir kër gi ñu dajale ba mu bëri mu ne leen gas nañ ko suul dañ ne bés ni ki tey moo mu ne bàyyi naa guro ñu ne ko tax mu ne dañ may askanale bëgg leneen lu dul rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ci la waxoon ne xariqtu fi bëri mahabbati nabi waaw mahabbati rasuli wa artaji minu rida wal qabul dama lab ci géejug bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ci yaakaar nag ngërëm ak nangu suñu borom dal nag bu gàmmu ñëwee nag mu jël loolu mu doon def lépp ful ko takkandu la xasaayu di séddaleel ñami boppam di tagg rasulillahi barzan bii kii barzan la daan jël nga xam ne salawaatu yi ci nekk
ko defee saa yu ñu dooree fukki buntoog nag ñaar fee dóor barzan bi noonu la ko daan def jas bu muqaddamaat mawaahibu lépp madduxu la ak salaatu ala nabi noonu la ko daan fanaan ba set di joxe ay bernde ndax daa waxoon ne donte as cuuka la wala as nawal loo ci am ci guddi gi na nga fexe mu dem ci boo ko defee da nga avancé ci biir ak ci biti dal ne wax ne li ma am lépp maa ngi ko amee ci dundal gàmmu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu weer yu ñëwaa woon day gën a yokk tabeem loo ko laaj mu jox la boo ko bëggee jox benn temps mu ne aw ma temps dama nekk ci gàmmu gi dal ne leen sama weeru sang bi folli na mbooleem weeri ñu ne ko lu tax mu ne ko rasulu rabbil alamin sama sang ba sama soppe ba ci la gane àddina ndax li taxoon nag ndax daa xam nga daa waxoon ne mahat mahabbati al muxtaaru zayidina hubbal maxaani wa ahlina wal walada dammi wa ahli wa awlaadi fidaan lahu abdan xadiman muskaana li sanada far naa bëggug doom ak njaboot ak waa kër ak i taalibe parce que bëgg rasulullahi xol boobu mënatuma ko séparé di muy composé leneen yent bi rek laa bëgg moo tax bés guddi gi bu ñëwoon loolu mu daan def ci at mi yëpp ndeysaan da koy jël daal di koy fal te bul fàtte lu ma waxoon salaatu sitta bi madhi sitta taati batamaati say kon moom ci gàmmu la dëkkoon fukki weer ñaar la 12 mois mooy at mi 6 mois yu njëkk yi julli lay def salaatu ala nabi di tagg rek di bind 6 mois yi ci des mu koy tagg antal karimu anal xadimu dëhëran uddimu fii ka sanaay loolu mooy gàmmoom dëhëran uddimu la wax feek jamono ngi sax di am rek moom mu ngi gàmmu waaw mais bu guddi gàmmu ñëw nag lépp lay yokk te lépp gis nga ko boo xool moo tax foo dem ci kër Sëñ Tuubaa gis nga gëlëm ya nag ya séddale ngir lan ndax moo waxoon ne bi sukarin aw laxam da koo tudd sukar wala ndawal dali ne ku teewe bésub gàmmo bi nag teewe ko rek ne na ku ko teewe doo dajee tiis duñ la xisaab wala yulaaqi darara doo daje ak benn lor inda istimaal umami bu ñu dajalee xeet yëpp ñëpp di jaaxle ak ay yuuxu ngir mbugal Sëñ Tuubaa ne ki doon sellal gàmmo teew ca baasu gàmmo ba di gàmmo nañ gàmmo Sëñ Tuubaa ne kooku du benn tiis du ko nag du am lenn lu ko jaaxal moo tax gàmmo moo nekkoon léppam noonu nag la ko defee barzan la ko doon defee ak ñetti kuréel ya fee barzan ji fii noonu la ñuy def di tagg rasulillahi di waxi jalooreem di séddale ñam wi moom da daan laxasaayu di séddale boppam café moom Seexul Xadiim lu tax nee na guddik sangam sallallahu alayhi wa sallam te loolu day maanaam màggal yonent bi gàmm mën ta ñàkk day yokk cofeel te yonent bi moo ne man ahabbani kaana ma'i fi zanna ku ma bëgg ku am ci man cofeel maak yow ñooy bokk benn place ci aljana soxna may man de sopp naa ko man it de sopp naa ko sama rakka sama xale ya may jàngal tamit xamuñu ko ni may wax ne xamuñu Seydina Muhammad waaye ñoo ko gën a bëgg xale yi dañuy am envie jàng rek sax kan mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maa ngi leen di nuyuwaale waaye tamit di waxe ne Oustaz Seydina Muhammad mu ngi noonu Serigne Touba Xaadimu Rasul nga xam ne bañ na ko ba moo doonoon mbindaanam noonu la ko daan màggale comme ni mu ko waxee nga xam ne tamit njabootam gi yëpp Seydina Muhammad la leen tuddee waaye tamit ñu waxaale tamit ziyaare waale ñaanalaale borom mbégte mi muy Serigne Muntaxal Bachir nga xam ne moom Muhammad la ibnu Muhammad ndax Muhammadul Bachir mooy baayam waaye Muhammad Cheikh Ahmadou Bamba nga xam ne lépp ci Muhammad la mooy tamit maamam kooku kon moom i tamit Muhammad la tudd al Muntaxa ca tur yo daqee ci turu yonent bi moom lañ ko dippee macha allah yàlla fi yàgg lool Mbàkke baala te wér waaye tamit ak mboolem lu bi yëpp waaye tamit Oustaz kon foofu laay jox nga tàggoo te remercier ñi nga bëgg a remercier. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. soxna Maymuna jërëjëf ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm ndax jotaay yu mel nii sequñ ko tey rek. ñoo ngi lay sant bu baax ndax it lii lu am solo la. soxna yi bu ñu ñëpp defee ni yow. message bi day jàll. waaw te yàlla daa wax ñeete bi ne ko. jot li ma la jox muy message bi di yenent bi. ñu nit ñu sant ñu ne. nañu jot li message bi dañ ko tasaare. kon li nga nekk te li ñu wax ne li gën ki gën ci nit ñi mooy ki nga xam ne daa jàng diine ba pare di ko jàngale waat te loolu ci nga nekk yaa nga ca daara ja yaa ngi ci jotaay mel nii kon ñu ngi lay sant bu baax di gën a féetli kóllëre bu baax te yàlla rek tax ndax ñoo bokk lislaam bokk diine ji bokk sang bu tedd boobu nga tudd léegi mu Cheikhul Khadim te Serigne Touba boo ko tuddee mooy lislaam ndax léppam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon ñu ngi lay sant bu baax di sant waa kër gi Allemagne TV ñu ngi leen di sant di wax ne lii lu am solo la
ñu gën a yaatal yu mel nii ndax événement yu mel nii occasion la suñu sang bi ñu waxtaan ci ñëpp daggiwaat seen xol yi loolu yaakaar naa dana dindi xoma xol dana dindi ngumba xol te loolu rek la ñuy ñaan suñu borom defal ñu ko di sant Serigne Gora moom ni ma ko waxee ñuy seq jotaay yu mel ni bëri na muy tasaare di wasaare jotaay yu mel ni loolu lu am solo la am jàngale la moo xam ne yàlla rek moo ko mën a fay addaalu ilal xayri ka faa'ili ki def tegtal lu baax moo ko def ñoo yem waaye ki jàppale ki tegtal lu baax moo ko def ñoo yem kon moom yàlla na ko yàlla fay may ziare kër diina yëpp maa nga cee dugg naa Tiwaawoon dem Touba dem Ndiassane dem Medina Baye dem na Lamine Niassène ak ba ci salafis yi ummatu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ñëpp ñu ngi leen di ziare ndax weer wii suñu weer la kon maa ngi wax bokki ni leen nañuy julli ci yonent bi nañuy tagg yonent bi julli gii di sallallahu ala muhammad ne daa bokk ci julli yi gën a gàtt wax nañu moo gën a gàtt waaye moo ëpp doole boo bëggee wërsëg wër gudd fan nit ñi reconnaître la boo bëggee am ngërëm ci yàlla sallallahu ala muhammadin dee ko saxal ci weeru gàmm yi waaye bu passé dee ko continuer ndax dañ ne mooy julli ci yonent mooy jaamu yàlla goo xam ne bu la neexee doo jàpp bu la neexee doo yéene bu la neexee nga def ko ci ngistal to dañ lay fay jaamu goo def to yéene woo selloo kenn du la ko nangu waaye yéene bañ a jàpp ak bañ loo ci mooy def boo ne sallallahu ala muhammadin ñu daal la koy bindal kon maa ngi joxe message boobu di wax sallallahu ala muhammadin lu am solo la ñoo ngi ñaan yàlla defal ñu tawfiq di la sant bu baax wasalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf Oustaz Mbacké ñu ngi lay ñaanal gudd fan ak wér waaye xam-xam bi yokku baat yi gën a wér nga mën a am kàttanu koy defee daawa comme ni ñu koy waxee saa su ne ca rajo ba ak saa yu la bokk taalibe yi invité ku mel ni man sonal naa la trop maa ngi lay jaajëfal lu bari bari waaye tamit noonu rek la ñuy def comme ni ko Oustaz waxee nañ génne jazb bi génne muxaddimaat yi mawaahib yi lépp rek bépp xasida boo xamee ne sëriñ bi bind na ko rek bu ngeen gisee tarjumaan ja da cee tawassul wala mu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon xasida bu mu mënti doon rek soo ko mënee baax na waaye tamit daa am yoo xam ne da koo jagleele Seydina Muhammad comme genre Jazbul Xulub muqaddimaat bi nga xamee ne isbu yi def nañ ko nag ren ci màggal gi macha allah day dundal xol day seral xol moom comme ni nga koy waxee man dama koy déglu day seddal sama xol kon noonu lay seddale wax xolu mbokk taalib bi yëpp te ci li muy wax rek ci Seydina Muhammad ndax moom kenn du moom waaw te suñ sëriñ ci moom rek la ñu nàmpatal ndax moom la ñu yaakaar te moom la defoon léppam kon moom rek la ñuy gën a mën a bëgg rek waaw kon Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tey moo doonoon mawdoo bi waaye tamit gàmmu di waajal gàmmu gi waaye foofu la ñuy wàccee kàddu yi di ziare Touba Allemagne TV yëpp di ko njëkkee ca Baye Sidi Baye Cheikh Sidi waaye tamit di wàcc sëñ Matar sëñ Lamine sëriñ Gora ñu ngi koy ziare bu baax waaye soxna ya fa nekk soxna maam Faati Dem soxna maam Faati Saw soxna Rubba ñu ngi koy ziare soxna Ndey Faatu yi tamit ñu ngi koy ziare baax soxna Jaara yaayu Xaadim tamit ñu ngi koy ziare waat baax Seydou Kara ñu ngi koy ziare Serigne Abo ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziare di wax ne comme ni ñu ko waxee woon rek seen doom seen xarit soxna May Bintul Xaadim moo ñëwoon fii doon leen présenté seen émission plateau spécial gàmmu waaye tamit di leen jox dig daje ci yeneen jataay fii ba gàmmu gi rek macha allah waaye tamit guddi gàmmu comme ni ñu koy waxee dañ koy dundal incha allahu rabbi ndax kër gu mag kër Sëñ Mbay Saar fépp ci njaareem rek sëriñ bi dafa daan gàmmoo kër Cheikh fépp rek ci njaareem ne gàmmu ngi foo dem mu ngi jolli kër Sëñ Ibrahima Fall kër Oustaz muy daara Sëñ Muntaxa ca ahlu minam ñëpp rek dañuy dundal laylatu mawlidu nabi ndax bëgg gun ko bëgg waaye tamit suñu wasila bëgg gum ko bëgg ak liggéey gum ko liggéeyal ba mu jox ko daya bi ñuy kooku foofu la ñuy jaare daal tamit wax alhamdulillahi wa salla bada allazi bihi lana huda bada sayyidina muhammadin wa ali wa sahbihi zawi nawali waale ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di wax fii amaanillahi ba beneen jotaay insha allah ala rasuli babil usuli linayli suli ahmaruhai ala rasuli babil usuli linayli suli ahmaruhai